waxee rek xorompolle la ñuy waxtaanee. nekk épice boo xamante ni wala garab boo xamante ni. wala doom boo xamante ni bëri na ay njëriñ lool lool lool. donc liñ ci njëkk a wax rek mooy ne moom antiviral la. moom ay virus yi moom da koy xeex. mën na ci lu bari. ci wàllu virus waaw. moo tax ñu dox ko antiviral. donc bëri na ci njëriñ. bëri na njëriñ ci wàllu kii buy metti bëñ buy metti. parce que booy bañ ci dant si waaw bëñ. dant si yu bëri moom dañuy def ci garab yi ñuy anesthésier. da ciy bokk. moo tax ñi nga xamante ne dañuy amee bëñ bi metti en général parfois dañ leen di wax ñu koy galaxndikoo. di ko lok di ko galaxndikoo di ko tuur. wala ñu koy defar di ci naan tamit. donc moom it bokk na ci li nga xamante ni ci wàllu saqat. wàllum saqat ak yu demee noonu. moom it baax na ci xorompolle. am na ñu koy jaxasee ak lem tamit maanaam tey mën nga jiwut sa lem.